mbégum sëriñ bi ni mu toll fi mu ne kat kàddu yi ngeen fi yëkkati daa tax sax fi ne fan laay tàmbalee xawma ko ndax kenn ku ne ci yéen kàddu yi mu yëkkati génne na ci ay baat yoo xam ni bu ci nekk rek buntu boppam la bu nu war a waxtaanee moo tax daa mel lu def ci man géej goo xam ne gan tefes laay féeyee fi ne mënuma koo xam ndax seen kàddu yi rafet na rafet goo xam ni te làmbooy xam-xam yoo xam ni baat bu ci ne rek waxtaanu boppam la waaye xanaa fu ne ñu cof ko rek jéem koo dëxëñ boole ko def ko bul ab dank ndax boo jëlee mbégte mi nga xam ni moom la sëriñ bi yendoo ak mbégam li mu doon ak li muy jur mu doonu waxtaan boo jëlee cofeel gi nga xam ni wax nga ko léegi gi nu am ci moom te gim am ci ñun raw ko mu doyu waxtaan boo jëlee li nga xam ni moo xew tey muy tuut tànk bii nga xam ni moo feeñ jamono mu jël ko tudde ko turam wu tedd bi ak loolu li mu làmbool ginnaaw ba nu ci amee ndigalul sëriñ Saliou nga wax ñett yoo xam ne bu ci nekk daa laaj ñu war koo def ndax nee nga cofeel gi nu am ci moom te koo am ci moom cofeel mu jaadu ci yow nga tudde ko sa doom mu weesu ko nga ni sëriñ gi nga doon ci nun ndax mën ngaa sopp jëmm te du doon sa sëriñ sëriñ gi mu doon ci yow laajaat nga war a def loo jur jox ko loo liggéey jox ko ndax loolu la Sëñ Ibra wax yoonu murit moom loo jur ku tedd kee ko moom loo am moo ko moom loolu di beneen tomb bu ñetteel bi nag muy ndigal li ñu ci am ci sëriñ Saliou muy dinañ ko tëdd doom muy beneenu tomb loolu it boo ko jëlee mu mën a juru waxtaan sant gi nga xam ni it boobu ba léegi kàddu yëpp la mu terminé mooy sant ko rek te lu ci nekk di ak cant loolu yi di waxtaan looloo tax ma ne la fi mu ne dafa mel ni yii fi di ngeen ko def géej goo xam ne gan tefes lay féeyee du mu ko daal di mën a xam waaye xanaa fu ne rek ñu fi séene ya teg suñu baaraam waaye fii lay tàmbalee nag mooy fii yëf yi tàmbalee te mooy tudd mi Sëriñ Saliou mi dogal moom Cheikh Béthio ngeen am tut tànk ci dogalam jóge ca barab ya fekk si ko foofu yi mu ne mu defal leen teraanga gu toll ni feeñale leen mbégteem ci loolu ci biir mbégteem moomee mu defal leen ci teraanga gu toll ni tuddal leen ko te tuddal ko jëmmi boppam ji loolu yi day lu rëy ci lay tàmbalee waxtaan wi ndax Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul daa am lu mu waxoon ci loolu Sëriñ Tubaa dani fa xas kulli musamman min sumaahu sama Sëriñ Tubaa nee na doomu aadama cër bi muy njëkk am ci kaw suuf te cër boobu mooy cër bi laytaay mboolem cër bu muy amaat nga xam ne su ma ko doon misaal mooy liy doon fondement am ci kaw suuf nga xam ni fondement boobu su melee nam war a mel mboolem lu mu tegaat ci kawam fondement ba dana ko yanu mooy dundam gépp lu ci mën a ñëwaat di ab cër baa muy mbirum yàlla loolee dana ko yanu ni fondement di yanoo kër waaye fondement boobee it su jagut mboolem lu dikkati ak nu mën a toll mën na koo tax a xajam Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi tàmbalee ki tur bi nga xam ni moom lay ganewaale jamono aw turam fa xasu kulli musamman min sumaangu sama nee na darajey ku ne cërub ku ne ma ngay tàmbalee ki turam wa bu ko defee aw tur daa am solo rawatina moo tax dégg Sëriñ Saliou ne dee leen jébbalu ci moom te di ko tudde doom Sëriñ Saliou mi jël baatub tudde doom nag jëme ko ci seex bi te digal na ko wax gi mu ko wax rek war naa tax ku ne bu yëggut ci xam lépp xam ni nekkee tudde seex beeke doom amul lu mel ni moom ndax Sëriñ Saliou waxam ju nekk mi ngi toll ni jëmmam ja dee leen ko tudde doom ba mu ko waxee rek la ko ne waroon a xam ne nekk tudde ko doom ci la lépp ne mu ni dee leen ko tudde doom waaye turu woo xam ni mooy turu Cheikh Béthio day mbir moo xam ne daa bokk ci kiimaani Sëriñ Saliou yi nga xam ni moom lay lijjantee jamono ji ndax Cheikh Béthio la Sëriñ Saliou def muy borom jamono ndax mooy moom te Sëriñ Saliou way moom mooy borom jamono te démb nu waxtaan ba àgg ci jamono bu ñu demee ba mu gën a sori lool bu boobaa mbirum yàlla mi nees di koy jàppeeteeg yu mel noonu waaye lii daa bokk ci tontu yi xam nga ba àdduna sosoog léegi ngir nga xam ni wenn tur wu toll ni turu Cheikh Béthio musta am ginnaaw ba nu Sëriñ Tuubaa waxee ni
tur daa bokk ci daraja yi feeñ ci jëmm ji waaye li gën ci tur yi nag man Saliou Samb mii maa la wax ni la wenn tur wu toll ni Cheikh Béthio musta am wenn tur wu amee njariñ it ni turu Cheikh Béthio musta am loolu it li ma koy leeralale mooy ba àdduna sosoo ba tey tur wu ne mos naa am sunu borom wàcc na fi tur yu tedd yu ne tàmbulee ko ci turi boppam ya moom yàlla ndax nee na maa dàqale ñëpp ay tur moo tax mu ni asmaullahil husna turu yàlla yu rafet yi nga xam ne moom sax moo koy waxal boppam turu yàlla yu rafet yi nga xam ne moom daa di wax ni samay tur moom daa di rafet dégg nga foofu ma ngay wane ni turu rafet daa am solo waaye boo ko tàmbalee foofee ba turi tàmbalee wàcc ba bi tur tàmbalee am ak léegi tur wu mel ni Cheikh Béthio musta am lu tax njariñ li aw turam làmboo wenn tur musta làmboo njariñ yu ni toll ndax ba àdduna sosoo ak léegi wenn tur woo xam ni ku xam tur wa dem àjjana musuñu ko dégg ndax sunu borom déggoon ngeen mu ni téeméeri tur la am alxuraan wàccee nag 99 yi ñu ni ana téeméer ba mu daal ne téeméer ba dañ koo làq moom yàllaa ko làq nee na làq na ko foo xam ni bët du ca yegg waaye da caa tegaat ni turam woowu mu nëbb nag ñu tuddee ko asmaul ñenn ñi ne mooy ismullahil ahsam ñeneen ñi ne ismul muxaffi rek la tur wu mu nëbb la ñu ni képp koo xam ne dimbalee na la nga xam tur woowee da nga dem àjjana waaye ba fii may waxee yow amul benn borom xam-xam bu ñemee amu fit ne la tur woo mooy lii kenn ku ñemee amu fit ne la tur woo moom kay booy wax da nga naan sama xalaat lii laa jàpp waaye kenn ku ko ñemee kalandiire ne lii tur woo fi ne kenn ñemewu ko ismullahil ahsam nag Sëriñ Tuubaa wax na ne mooy allahu waaye ismullahil ahsam ak ismul maxfi yi mooy turam wooyu mën a ba koo xam dem àjjana da dul bokk ci aw déggin léegi nag kon am na tur wu nii xam di dem àjjana kon mooy wan tur wa yàlla nëbbal boppam waaye lu mu nëbb la xam nga lu nëbb foo ko déggee rek am na ñu koy gis am ñu ko dul gis am ñu koy wan am ñu ko dul wan kon loolu lu làqu la kon loolu ba tey bokkut ak lii waaye tur yi nga xam ne nag moo feeñ te kenn nëbbantewu ko déggu leen ci wenn tur moo xam muy turub yónente ak li yónente yi ni gën a tedde ci nit ñi moo xam muy turub xut bu samaan ak xut bu samaan ni nu toll ci yàlla moo xam muy turu wàlli yu ku musa waxe ne ko xam sama tur dem àjjana déggagu leen ko kon wenn tur woo xam ne dañ koy xam dem àjjana taarixul islaam andiwu ko lu du turu yàllaam woowu mu nëbb te lu nëbb jeexal nay wax lu nëbb moom nëbbees na ko waaye yi nga xam ne nag nëbbeesu na ko day tur moo xam muy yonent moo xam muy xutbu sama maam ci gàttal daal turi jaam ñi ndax lee turu yàlla la léegi wenn tur woo xam ni des koy xam tur wa di la yóbbu àjjana musta am kon xam nga ni turu Cheikh Béthio làmboo na ci njariñ loo xam ne wenn tur làmbuwu ko kon bu ma la waxee ni la amul wenn tur wu toll ni turu Cheikh Béthio leeral woowu leeral na ko ndax Serigne Saliou mi Serigne Touba moo ne ko ku la gis dem àjjana waaye ku xam sa tur wi dem àjjana kon turu Cheikh Béthio nekkee de mbir la moo tax ci gàttal nun dey tur wa nu nëbbu xamuñu lu mu waaye turu Cheikh Béthio yi daa tax jéematuñ koo bëgg a xam ndax la turu wa nëbbu di jariñ moom la turu Cheikh Béthio yi jariñ kon luñ ciy jéem a xamati ndax moom dañuy fàng moom nëbbante wuñ ko ci xam nga Cheikh Béthio nekk fi naa sama tur yu ma nëbb turam bi rek dégg nga kon Serigne Saliou la yàlla nëbboon feeñalal na ne kon bu xam-xam xam le wut ni la nëbbu woon mooy turu Cheikh Béthio it buñ ci werantee ñun buñ ci werantante xam lu ñuy def du jar sax ñu naan leen tur wa nëbbu woon mooy Cheikh Béthio ndax ku bëgg a wedd day wedd xam nga nu ñuy def dañ naan leen ñun de tur wa nëbbu woon dut ñu ko seet buñ nee ñu lu tax ñu ni ndax tur wa nëbbu woon la yàlla wax ni moom lay jariñ ñun am nan ko ndax daa wax ne tur wa nëbb koo xam dem àjjana te ñun kii nag nëbbante wut te koo xam dem àjjana kon seetatuñ ko dégg nga bu ko defee coole daa dootul am léegi kon turu amee njariñ ne turu Cheikh Béthio kon mosoo koo dégg kon day mel ni ba Serigne Touba naan cër yëpp mi ngi tàmbalee ke tur ya mel na ni tur woowu lay junj dégg nga tur woowu lay junj ndax koo xam ne darajaam mi ngi tàmbalee caw turam ci Cheikh Béthio la feeñ ndax ku dul Cheikh Béthio sa daraja tàmbalewul ci saw tur ndax ab yónnante darajaam tàmbalewul ci turam kañ la fan la darajaam tàmbalee ci nubbuwaam mooy nubbuwaam nga bu mu wàccee ci àdduna day dem ba am ñeent fukki at risaale gi ñëw risaale gi ca la darajaam di tàmbalee nga xam ne boo bëggee nataal ak dundam da nga koy tàmbalee ca fa risaalaam tàmbalee ndax boo tàmbaleewul fa risaalaam tàmbalee la jiitu risaale ga ay jëfi nit mën na cee nekk te yooyu du doon lu ñuy nettali dégg nga waaye bu risaale ga xasee tàmbali lépp luy nit
ak jëfi nit ak yëfi matadi suñu borom da ko cay dàq ku dul sallallahu alayhi wa sallam gis nga kon ñoom seeni daraja tàmbaliwul ki seeni tur kon bu nu Sëriñ Tuubaa naan jëmm joojee nga xam ne darajaam mi ngi tàmbalee caw turam te xanaa kon da nga daal di xam ni Cheikh Béthio moom loolu ab junj la ci ndax moom darajaam du ma wax ni ci turam la tàmbalee ndax moom naka jekk moo doon li mu ne waaye jëmm joo xam ni boo waxee turam rek maqaama ma tàmbali naa feeñ ndax tur wa rek daa am lu muy signifié ak lu muy jariñ ak njariñ lu ci nekk ñeel jaam ñi kooku moom ki Cheikh Béthio la am waaye ab yónnante xam turam taxut nga mucc xam lim doon ci yàlla taxul nga mucc ana lan mooy tax nga mucc mooy nga topp lim lay digal bàyyi lim lay tere bu soobee yàlla nga mucc waaye koo xam ni moom boo xamee turam rek daal di tàmbalee mucc laneen loo ko teg di gën a jëm kaw ki Cheikh Béthio la tàmbalee dégg nga kon première maqaama mi maanaam première li nu war a njëkk a waxtaanee mooy tur yi kon soxna si wax nga dëgg am turu Cheikh Béthio jombe na ndax xoolal Serigne Saliou dama laa wax ni la ni mu lijjantee jamono turandooy Cheikh Béthio yi da caa bokk xam nga daa wax ni ko xam Cheikh Béthio dem àjjana am na koo xam ni jëmmi Cheikh Béthio mii mën naa am na kiiraay ko tax du ko jéem a xam waaye Cheikh Béthio ma dëkk ci koñ bi di sëram wala ñu bokk di liggéey wala ñu bokk dëkk ca quartier ba wala ñu bokk fonction yooyu faaw mu xamu turam xalam sax mën naa bañ a dem ki Cheikh Béthio bu mag mi waaye texe na gis nga Serigne Saliou dégg nga ki nga fekk ci hôpital ba mu lay faj faaw mu bind saw tur bu bindee Cheikh Béthio texe na ku ko liir texe yaa ngi dégg ka nga fekk ca xew wa du nuyonteeg moom ñu ne ko kii kat moom di ko présenté mel ni ak mbokk yooyu diw la tudd bu nee Cheikh Béthio rek ku ko déggaale texe na gis nga fu mu dugg ku ko woo turam wa ak ku mën a doon texe nga dégg nga xam ni kon ni muy liggéeyante kat ba turandoo yi du fi jóg te Serigne Saliou kon mbiram mi du jeex wala waxoon naa ko démb fi mu ne waxuma la sax jëmmi Cheikh Béthio mi waaye turandoom yi rek fekk àddunay tukki dañuy bokk ci ñuy yor jamono ndax ñiy muccal jaam ñi ci la ñuy bokk ndax fii ak ñi ngi leen di tudd te kat fii ak ñi ngi dund ñu leen di tudd fu nu leen tudde rek ku dégg tur wa daal di texe nga xam ne ñoom ci jëmmi boppam turandooy Cheikh Béthio daa bokk ci fonction yi Serigne Saliou di lijjantee jamonoom ji te lépp di Cheikh Béthio moo tax am turandoo Cheikh Béthio wax nga dëgg daa jombe ndax boo ko day amee rek daal di bokk ci ñi Serigne Saliou di investir pour lijjante jamonoom ji moom boo amee turandoo Cheikh Béthio rek boole na la ci mission bi moom lépp nag Serigne Cheikh Béthio lépp Serigne Saliou waaye boole na la ci mission bi moom te balaa dara xew moom ndax yow sa doom jooji wala yow mi yor tur yi bokk nga ci sensé ci ñi Serigne Saliou investir ngir jariñ jamono ak texeel leen ndax ku déggati turam bi texe kon loolu rek importance bu toll noonu mosu leen a dégg tur wu ko am kon faxas kulli musamman min sumaahu sama bu ko Serigne Touba dee wax des na ko dégg fii nag wala fii lay leera nag ci Cheikh Béthio dégg nga kon tur wi rek waxtaanu boppam la woon woo xam ni buñ ko jëloon mën naa doon ab bunt waaye nee naa la damay def fu ne ma cof fa rek ndax man bu ma tàmbalee benn mbir dama ciy daal mën a nekk rek ba fanaan ci dégg nga bu ko defee kon loolu rek muy aw turam léegi tur woowu yi nga xam ne moom la ko tuddee fee na laat ci mbégteem ci biir tudd gi gis nga bokk na ki tawfiix yi gën a màgg di dajeeg mbégum sëriñ bi bis boo ko fekk mu bég baa boog nga ñëw def ay effort am ci ndimbalam dajee ci mbégam yooyu amut lu ñu toll lu ko ëpp doole dajeeg mbégum sëriñ bi moo xam nga fekk ko ci moo xam boog sëriñ bee la dimbale nga àndaaleeg sa yëfi bopp yoo xam ne yoo yaa ko jural mbégte lu ci ab taalibe man di ko ñaan moom bay boog nga di ko ñaan loolaa féete kaw lépp ndax li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa nee na ab sëriñ de bu nekkee ci mbégte bu nekkee ki taalibeem nee na ndeysaan bët yim leen di xool nee na bëti cofeel lay doon Sëriñ Tuubaa nee na bëti cofeel yooyu nag nga xam ne sëriñ bi bég na ba di la ko xool nee na daa am lu mu lay jural yow taalibe bi loo xam ni lu dul bët yooya mënu ko ñu ne ko mu ni fa nasratul hubbi mina sayxi ilaa muridihi hiyal masaaya wal hula nee na xoolub cofeel fa nasratul hubbi xoolub cofeel mina sayxi gu jógee ki sëriñ ba nga xam ne mat na sëriñ ba noppi bég ilaa muridihi jëm ca taalibeem boobee nga xam ne moo fekke jotaay yi mbég ma baa moo sabab mbég ma nee na hiya booba xool
almasaaya dégg nga nee na ay may lay jural taalibe bi déggal mu ni masaaya waxut ne Sëñ Tuubaa néewut da koy jural ay garaat Sëñ Tuubaa néewut da koy defal na dani ay may looy dégg ci baatu may mooy loo xam ni jëf mënulu koo may ndax du lu ñuy togg ci jëf ndax bu ne woon ku jëf nangam am ko yow mënoo koo jëf bu ne woon ko wax nangam am ko yow mënoo koo wax bu ne woon ku jéegu sàngam yegg te yow mënoo koo jéegu nga xam ne lu lay may lay doon nga xam ne buñ la ko mayutoon mënoo koo am bu doon lu ñuy jaay la mënoo am njëg gi bu doon lu ñuy jëf la amoo kàttan gu ko jëf bu doon lu ñuy wax la amoo làmmin wu ko wax kàllaama gi waaye bu doon lu ñuy yegg la amoo jéegu yu ko dox Sëriñ Tuubaa ni almasaaya ay may te waxut ak may de waxut almasiya da koo def pluriel mooy jamhu almasaaya mooy yu baree bari yu wutale ay may mooy ay may yoo xam ne ay jóog la te bu ca nekk buñ ca doon laaju njëkk mënu am fay ga bu ca nekk kon xam nga ni xoolub sëriñ bu bekk kenn xamul nu toll dégg nga bu ca nekk almasaaya nga xam pluriel la almasiyatu mooy singulier bi mooy mufrad mi bu ko defee almasaaya mooy yu bari mooy jële nga ci ay jukki may yoo xam ni may la tudd boo déggee baatu masiya mooy tudd ak may moom la sunu borom di wax ne yuutihi man yasaawu maa koy jox ku ma soob waaye waxut ne ku def nangam am ko déedéet loolu mooy ngëneel daa bokkut ak la nekk ca jaamu yàlla ya ngëneel daa bokkut ak ya nekk ca yàlla digle ngëneel daa bokkut ak la nekk ca la yàlla tere ngëneel bokkut ak la nekk ca la yàlla wax ni ngeen wut ko dañuy wa annal fadla bi yadillaahi ngëneel mooy li nekk ci sama loxo bii nga xam ni bu kenn amul njëgam waaye yuutihi man yasaaw maay xool ku ma soob ma jox ko wallaahu sul fadlil azim waxut maa koy jox ku gën waxut maa koy jox ku am pëstef sàngam waxut maa koy jox déedéet ku ma soob dégg nga yooyu moo tax mu wax almasaaya ay may mooy loo xam ni may rek la mën a tudd waaye du doon njëg ndax bu doon lu nuy jaay mënoo koo jënd bu doon lu nuy kalaamaa koy may amoo kalaama gu ko wax nee na bu doon maqaama la mu nuy yegg amoo jéegu bu ko dox waaye almasiya ay may la yoo xam sunu borom moo la koy may Sëñ Tuubaa nee na xool bala sëriñ bii xool te xool boobee di xoolub cofeel wax nga ko léegi ci biir wax ji nee nga ndeysaan ñu sopp la te wóor na ni cofeel gi nu am ceew gu ko raw ma ngay jógee ceew di ñëw wax nga dëgg de googu kenn du ko ab taalibe cofeelam am na solo cib sëriñam ndax Sëñ Tuubaa sax nee na taalibe bi daa war a yittewoo cofeelam ci sëriñ bi te bañ a yittewoo cofeelu sëriñ bi ci moom ñu ne ko lu tax mu ni ndax cofeelam ci sëriñ bi moo koy jariñ booba day jàngale ñu ne ko lu tax mu ni parce que taalibe bi cofeelam gi mu am ci sëriñ bi moom la war a yittewoo lu tax cofeelam moom mooy sàmm ak doxam ndax lu mu gën a sopp sëriñ bi mooy tax muy gën a sax ci ay mbégam moo tax muy gën a yittewoo ay ndigalam moo tax muy gën a yittewoo lu koy bégloo saa su ne rek lu màndargaal cofeelam ci lay nekk nga xam ne loolu mooy gaawal ab doxam ndax taalibe bu nekk ki sa pëstéef ci la sëriñ bi joggi di la ñod ngay ñëw ak la ko sopp dégg nga waaye boo dee yittewoo ak cofeelam rek te fu yittewoo sa cofeel boo nee sëriñ bi moom sopp dafa da ngay daal di bëgg a daal di ferandaa yu tëdd te bu boobaa gaa yi raw la dégg nga looloo tax Sëñ Tuubaa ni taalibe bi sax li gën a am solo mooy mu yittewoo cofeelam ci sëriñ bi te bañ a yittewoo cofeelu sëriñ bi ci moom na sëriñ bi moom na mu koy soppe saa yu ne mi ngi dal ci kawam di ko jariñ la mu koy jariñ waaye moom nag moom la mu war a yittewoo rek mooy cofeelam ci sëriñ bi ndax mooy sàmm ak doxam ci digganteem sëriñ mooy sàmm taalibeem ci digganteem sëriñ bi mooy gaawalab doxam te bañ a yittewoo lee moom lu mu am la ba noppi te jéem a dox ci lii waaye nag teewut cofeeluk sëriñ bi mooy féete kaw waaye yow nag la la sëriñ Tuubaa sàmmloo rek mooy sa cofeel ci moom waaye moo tax ma ne la li nga wax day xam-xam dégg nga gis nga fa nasatalu hubbi mina sayx ila muridi hëyal masaaya ay may Sëñ Tuubaa ñu ne ko ci la yam mu ni déedéet sëriñ bii nga xam ne mat na sëriñ te bëgg di la xool cofeelam ba nee na wal xulaa aku kawe déggal kawe xam nga waxut ni aku yëkkatiku déedéet waxut ni ak i daraja déedéet waxut ak i maqaama waaye dañu aku kawe xam nga baatub kawe foo ko déggee rek mooy ku nekk ca kaw ba noppi ku nekk ca kaw ba noppi lu mu ca yokkaat dañ naan gën naa kawe waaye gis nga ki nekk ci suuf di dem te yéegagut diisul wax kawe na ma ngay yéeg la ñuy wax ma ngay yéeg dégg nga wa dégg Sëñ Tuubaa li wax ak kawe loo cay dégg mooy loo sori ci sëriñ bi xam nga sëriñ bi amul fu mu yam saa su ne ngay bëgg a gën a yéeg ndax amul fu mu yam moo tax fu mu la fekk moom xoolub cofeelam boobee lu mu kawe mu jëlee la fa yóbbu la fa ko gën a kawe moo tax mu jës baatum xolaa kawe
dégg nga waxut baatu bi yéeg de ndax yéegoon nga waxut baatu maqaam ak daraja fekkoon na mu takkal la ko maqaama mën naa am ak i daraja ñu mën koo takk naan léegi maqaama sàngam boo ko jéggee dem ci maqaama sàngam lii mooy darajee sàngam ku ko jéggi darajee sàngam nga ciy teg darajey fanaawoo ngi nii ku ca jéggi li nga ci teg maqaamam nangam ak yooyu day am yu ñu mën a teg baaram ak mën koo tudd waaye ak kawe nag la kenn mënta wax naan lii mooy fii nga cay toll ak boo ko weesoo déedéet kawe moo amul fu mu yem moom yàlla moom moo toll noo xam ni noo gën a ñollaxli ko la desee ëpp la nga weesu ndax amul fu mu yem dégg nga moo tax mu tudd baatub kawe Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi bëgg ci yow tey sëriñ bi matub sëriñ baa nga mbégam ma feeñ mu di la xoolub cofeelam bi nee na bokk na ci yem lay jural ak kawe mooy saa yu ne teg bët bi ci yow rek sànni na la ca kaw te kat dinaa la xamal benn affaire gis nga sëriñ bi matub sëriñ lu naqaree xam la te mooy Sëriñ Tuubaa dangaa defee ni boo toogee ak seex bi 10 heures si ne bu la xoolee 10 heures 1 minute 10 heures 2 jot mu xoolaat la nga defee ni xoolub 10 heures 2 bi ak 10 heures 1 minute ñoo tolloo déedéet boo gisee Sëriñ Tuubaa naan sama tey gi ne day gàccaal sama démb dangaa defee ni mooy démb ja ak tey jii segantoom bu ne féete na kaw segantu bi ko weesu minitam bu weesu bu ne ba ca topp féete na ko kaw ndax Sëriñ Tuubaa day yàlla te xam ngeen ni yàlla amul répétition yàlla Sëriñ Tuubaa daa wax ni ay waxam amul répétition yàlla bu jékki-jékkoon ne jëwriñ limaam 10 heures 1 minute 10 heures 2 mu ne waat jëwriñ limaamu 10 heures 3 mu ne waat jëwriñ limaamu 10 heures 1 minute ak 10 heures 2 ak 10 heures 3 benn bokku ci ak moromam bu dee nit nag bu Saliou Sa mu ne jëwriñ limaamu 10 heures 1 minute 10 heures 2 ma waxaat jëwriñ limaamu 10 heures 3 mu ne waat jëwriñ limaamu dañ naan Sall Samb répété na jëwriñ limaamu ñetti yoon ndax nit laa répété na yàlla waxam Sëriñ Tuubaa wax na ci Mawaahibul Quddus ni amut loolu ay jëfam it amut loolu yàlla fi mu ne bu liggéeyoon wenn fepp suuf 10 heures 1 minute 10 heures 2 mu liggéeyaat weneen fepp suuf bul ne yàlla liggéeyaat na beneen fepp suuf déedéet neel defati na lu yes feq la yàlla amul répétition ci ay jëfam ci ay waxam ci ay feeñalam ndax yàlla ak nit bokkunu nit nag tey jii bu doon jëloon benn mbir di ko wax ak a waxaat dañ naan mi ngi koy répété yàlla amul répété ci ay yëfam lu génn jàll na moo tax fi mu ne sëriñ bi bul defe ni siyaara bi nga ko siyaaree démb tey ñëwoo nga ne tey de ñëw ma waaye bu subaa ma dabaatal ko rek dabaataloo ko de suba kay da ngay jël si li xew suba waaye lu démb la dem na saye fi mu ne siyaara tey bi ku ko fekk wut jeex na ci sa dund bu ëllëgee kay bay ñëw ngay fekkee ànd ko ña ngi koy àndal ndax Sëriñ Tuubaa noonu la mel moo tax fi mu ne yendoo gi ngeen yendoo ak moom ni ngeen xam ni kàddu gu mu yëkkati gu ne boo déggee mu ni bég naa ci yéen bu ko waxoon 10 heures 1 minute 10 heures 2 mu baamtuwaat ko ne bég naa ci yéen mbégte gu mujj gi moo féete kaw gu njëkk gi te gu njëkk gi masaaya yam la doon defal muy ay may gu mujj gi féete na kaw yam la joxoon bu Sëriñ Tuubaa ne ay almasaaya ay may tey jii nii bi 1 minute jotee mu xool la nga am ay masaaya ay may mooy loo mënta jënd ñu teg ci 2 minutes mu xoolaat la bul defe ne may yooyu lan lay joxaat de yeneen may la ñu jukkiwaat ca may yoo jox la yu yes fekk ndax sëriñ bee ni mel dégg nga xool bu mu la xoolee bu jàll na beneen bay ñëw moo ko féete kaw kàddu gum la wax gu jàll na gu ñëwaat moo féete kaw gu njëkk ga dégg nga ndax moo tax ndax sunu borom mooy Sëriñ Tuubaa te li lay Sëriñ Tuubaa di jàngal ci yàlla da ngay xam ne mooy li nekk Sëriñ Tuubaa yàlla amul répétition yàlla amul répétition ciy wax amul répétition ciy jëf amul répétition ci manifestation déedéet sunu borom a ni mel looloo tax fekkee mbégum sëriñ bi amut lu ko féete kaw dégg nga looloo tax fi mu ne su ma taxawoon rek ci baatu mbég moomu mu daal di juru waxtaan moom it ñu mën caa fanaan moo tax man la fi ne fu may féey laa dul xam dégg nga cofeel ni mu toll gis nga ndigal li nga xam ne nee nga ko sopp gun la sopp waroon a jur ñu tuddee la doom wax nga dëgg ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ni xanaa xamoo ne loo sopp dalay moom ndax bëgg ak sopp daa bokkut boo gisee mu ni as-sidqu fii mahabbati sayxi abad
dëggu ki sopp sab sëriñ mooy bëgg ko ba yegg ki sopp ko kon xam nga ni bëgg looy tàmbalee la sopp looy yegg la déggal mu ne nga bëgg ko ba yegg ki sopp ko kon bëgg looy tàmbalee la sopp looy yegg la ci ndimbalam loo bëgg lu nekk nag borom xam-xam yi tasawuf dañoo wax ni dalay jaral lu ne waaye loo sopp lu nekk nag dalay moom moo tax bu fekkoon cofeel gi rek moo am li nga sopp bu la moomee moo moom sa lépp kon saw tur ak sa turu doom sa alal ak sa lépp moo ko moom kon bu boobaa boo ko tegoon foofu képp tudde ko doom jaadu moo tax suñu Tuubaa ne sur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa haala min duniha saalun wa awhaaru suñu Tuubaa nee na koo xasa sopp fu mu mën a nekk war nga ko faa fekk siyaara ji ko nee na donte da ngay jéggi ay montagne nee na donte da ngay jéggi ay xur nee na donte da ngay aw ci désert bi Sëriñ Tuubaa nee na far force cofeel gi war na laa ñoddi yóbbu la ca moom ndax waratoo ko muñ laa yamnahannaka buhdun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwa sawaaru nee na bu mu la tere laa yamnahannaka bu mu la ko tere buhdun ak sori de min siyaaratihi ci siyaara ji ko déggal Sëriñ Tuubaa nee na sëñ bi fa mu nekk daa sori waaw Bordeaux nag daa sori nan toog pare ji rek woo ko téléphone mu tudd ko nee na bu ko def de laa yamnahannaka buhdun sori ga lée Sëriñ Tuubaa nee na bu la taxee bañ a dem ca moom nga def loo wër ta def nee na lum sori xëttal yoon yëpp ta dem ndax dégg gi téléphone gis ngee ko ëpp doole ndax boo koy dégg téléphone yaa ngay dégg kàddu ga waaye ca téléphone ba mënoo gis jëmm ja xoolam ba muuñam ma mbég mam feeñal sëriñ bi yëppam daa am solo ni muy yëngale tànk bi rek mbir la ni mu takkee montre ba mbir la ni mu makkee tàngal bi mbir la ni mu koy sànnee di ko joxe rek mbir la lu neem rek day mbir looloo tax ñëw ga Sëriñ Tuubaa ne la bul toog mukk naan sori na bu ma ko déggee moo day wala bu ma yóbbantee rek mu la ngeen bu ko def dégg nga kon gis nga cofeel gi moo tax cofeel googu nag nga wax ni loolu rek waroon na tax ñu tuddee la doom nga ne ñu weesu ko wax nga dëgg weesu cofeel ga mooy nga doon sunub sëriñ ndax nit day mën naa sopp dara nii sopp ga rek nangam waaye sopp sab sëriñ gi mu doon ci yow sëriñ gi nag moo féete kawaat yooyu yëpp ndax ab sëriñ ku ko doon ci yow mooy sa borom te xam nga ni borom ki doon sa borom moo féete kaw la neen ndax nit mën naa sopp loo xam ne mën naa am sax du daraam wala nawlee maag yii waaye sa borom mi la moom nag nga sopp ko day beneen maqaama dégg nga ne ko nga doon suñuy sëriñ ki doon sa borom nag bi mu la moomee la moom sa lépp kon foofu rek boo fa taxawaatoon wax nga dëgg tudde ko daal di war waaye nga weesuwaat loolu am ca ndigal nag te mooy Sëriñ Saaliw te mooy moom lu mu wax dee leen jëbbali ci moom te di ko tudde doom nga xam ne ñett yi ci daje yëpp bu ci nekk rek doy na sëkk waxuma laak nag bu mujj bi nag muy am gin ci am ndigal ba noppi mu neexaat no ndax nee nga ñu jël mu jural la bànneex ci tur wi nga xam ni moom lañ ko tudde ba noppi moom it mu bég lool moom Seex bi wax na ko ne bég lool ci tudde gi mu tudde seen doom ji boppam kon yéen yi ngeen dajale ci ay tawféex mënu leen koo sant ba daj ko ndax daa bari waaye li ci gën a neexati mooy lépp ñu tënkaat ko ci kàddu cant loola di la neen moo tax man leen di ngeen maa defal jukki boo xam ni fu ma war a jànge fan laa war a tàmbalee njàng mi mënu ma koo xam li ci gën a neexati yépp ñu tënkaat ko ci baatu cant déggal xam ngeen ni cheikh bi xam nga gaa yi dañuy tari alxuraan rek waaye moom moo ko mokkal cheikh bi moom li alxuraan di junj moo ko xam waaye li alxuraan di firee ka tekki moo ko xam waaye xoolal sunu borom li mu jàngale woon ba tey jii doo dégg fu ñu koy taree fu dul keppaar Cheikh Béthio xanaa xamoo ne képp ku amum tudd lu mel ni lii ngeen am wërta def lu dul ak cant alxuraan laa lay wax de ci ngay xamee ne Cheikh Béthio bu Serigne Saliou ne lu mu wax alxuraan la loolu rek waroon naa tax ku ne jéem a jug xoole li Cheikh Béthio wax ndax ku toll ni Serigne Saliou du waxantu lim doon ci xanaa nit ku xamul ne Serigne Saliou yàlla it xam nga ne lim doon ci lislaam kenn doonu ko xanaa xam nga ni lim ragale yàlla kenn ragalewu ko ni xanaa xam nga ni
li man ci mbiri yàlla kenn mënu ko ni xanaa xam nga ni mu sàmmee kenn sàmmewu ko ni ku mënta xam ne mooy yàlla yi wóor na la ni loo nattee mbirum diine Serigne Saliou war a ci man ku mel noonu nag bu waxee ni diw sàngam mii Cheikh Béthio mii lu mu wax alxuraan la waroon naa tax ku ne dajale sab jukki ñëw toog ki Cheikh Béthio di diglu li muy wax lan la dégg nga waaye fi mu ne dinaa la ko wax tey jii nag daa bokkaat ci yi leeralaat loolu muy cant gii nu koy def ci buñ amee tut tànk sunu borom jëkku rek joxe ndigal li de da ko wutal entre parenthèse ngir bëgg li muy wax mu yitteel nit ñi wax nga ko xam nga seex bi Serigne Saliou lam ne ko woon defoo waxoo loo def maa ko def loo wax maa ko wax ak loo yéenit yàlla def ko saa su ne day feeñ ndax tubaab bi ñoom wax nañu ne soxna bu tollee foofu mu toll doom ji moom bu xasee am ñetti weer doon na la muy doon bu dee góor doon na góor bu dee jigéen doon na jigéen waaye bu matut ñetti weer nag mën naa am doonugu ko waaye yow bi mu la laajee fu mu toll nee nga ko ñeenti weer nga wax ko sa yéene mu yéene la ko rek ñaanal la ko ne la ko tëf mu doon lam doon moo tax ko ànd ak ku doy da nga koy doyloo dégg nga léegi maa ngi toll ci cant gi sunu borom bi mu nuy jox ndigal lii nga xam ne moom la nuy def fii ci keppaaru Cheikh Béthio da ko wutal entre parenthèse da koo jël muy thème benn thème bu yàllay tereteel boppam ne yéen nit ñi kaay ma fàttali leen taraanga gi ma leen def wala xad karam naa bani aadama xam nga fi mu ne taraanga gu la yàlla mën a defal bu la joxee doom jëfal na la taraanga gu ëpp doole ndax dégg ngeen mu ni lu mu bind rek ak lu mu mën a doon nit a tax asamaan suuf darajaak maqaamaak ajjanaak gis yàlla ak dëkk ak moom ak loo dégg nit a tax ndax nit ñaa koy def dégg nga kon nit a féete kaw lépp kon bu la yàlla joxee nit muy ab doom jox na la taraanga gi féete kaw gi taraanga yi léegi looloo tax sunu borom bëggoon nu xam taraanga ko nu mu toll ak nan lañ ci war a doxee daa tax mu jël temps la jël di waxtaan ak jaam ñi ci nit na leen wala qad xalaqnaa al insaana wala qad xalaqnaa al insaana min sulaalatin min tiinin ay waaye yéen nit fàttaliku leen ni maa leen njëkk bi ni ci ban ma ngay wax cosaan la min tiin ci ban sunu borom nee na diggal de benn ndigal la ñuy bëgg a jox waaye xoolal fa mu ko jëlee su ma jaxal naaw nutfatan fi qaraarin makiin nee na ba ma soobee ma soppi ko ndoxum ma niyu nee na fa xalax naa nutfata xalaqatan nee na ma jël ko man sunu borom denc ko ci ndigal góor diir ba ma soob ma toxale ko fa tàbbal ko ci biirub jigéen sunu borom nee na bàyyi naa ko fa 41 jours fa xalax naa nutfata xalaqatan ma soppi ko muy lumbub daret alxuraan ay wax de nee na bàyyiwaat naa ko fa 40 jours fa xalax naa xalaqatan mudxatan nee na ma def ko muy lumbub yàpp 41 jours nee na fa xalax naa mudxata xisaaman nee na ma defal ko ay yax moom it 41 jours yàlla yax fi mu jaar ak nun fa kasawu naa xisaaman laxman neen après 41 jours ma defal ko forme muy mu am yaram summa ansaanaa xalqan aaxara ma tàmbalee yee ak ruu ci moom dégg nga bu ko defee foofu bi nga xamee ni sunu borom tàbbal na ci ruu diggante boobu mu liimagun nag bin ko calculé moom day tolloog 6 mois baa mu jege ko moo tax borom xam-xam yi ne foofu la ruu di njëkk ñëwee day dellu nag ñaareel ba dana ñëwaat ñetteel ba ñeenteel ba ñu ñëwaat ci juróom-ñeenteelu weer bi su fekkee ni ni nga ko gën a baaxoo xamee ëmb bu juróom-ñeenti weer la ndax xam nga ëmb bul defee ne juróom-ñeenti weer rek la waaye moo ëpp lu muy am moom lañ tuddee al arjaxu ñetti xaaj la li ëpp lu muy am mooy juróom-ñeenti weer bi ci digg bi mooy bi gën a néew mooy juróom-benn weer juróom-benn weer nag bëriwul lu muy am waaye moo gën a néew ci ëmb nit mën naa amu juróom-benn weer am doom bi gën a ëpp lu muy am mooy juróom-ñeenti weer bi gën a bari mooy ñaari at imaam Malik mii ngeen di dégg Sëñ Tuubaa naan topp leen ngiram mi am na ci biir way juróom ñaari at dégg nga moo tax ëmb ñetti xaaj yooyu la bi gën a néew bi ëpp lu muy am mooy bi digg doomu ak bi gën a bari léegi kon suñu borom ni ma indi ruu moo tax suñu borom tàmbalee ci 6 mois yi ne su ma ansanaa xalan aaxara ma sol ko ruu booba mag ni wax ni kon mën naa génne nit ci 6 mois moo tax mu tàmbalee foofu sew boobu rek laa ko doon indiwaale dégg nga léegi yàlla ni bi ma leen génnee nag wallaahu axrajakum man yàlla ma génne leen
min butuuni ummahatikum ke seen biir way jur yu jigéen yooyee ginnaaw liggéey boobee ma fa liggéey laa ta'lamuuna shay'an xamu leen dara wa ja'ala lakumu sam'a ma defal leen ak dégg wala bu saara aku gis wala idata akum xel lu tax mu tudd ñett yooyu rek muy ak dégg muy nopp ak gis muy bët am xel xam nga ni nit indiwut yooyu dong tànk ñëwoon na tudd ko biir ñëw na karaw ak lu ne ñëw na waaye tudd leen parce que communication la ñu doon jàngal foofu ndax day wax ak nun te ñett yi yor communication loolu la communication moom bët bi nay gis liñ lay wan nopp yi di dégg liñ lay wax xel mi di ko jàpp mooy waral booy examen maanaam waaye ku amul bët yoo gisee amoo nopp yoo déggee amoo xel moo jàppee jàng wàcc na la dégg nga loolu la yàlla jàngale foofu waaye dégg lim ki teg la'allakum tashkuruuna nee na loolee lépp nag jubluwuma ko lu dul ngeen sant ma man yàlla dégg nga jubluwuma ko lu dul ngeen sant ma man yàlla sukkuru cantug jëf kon nekkete sunu borom li mu bëggoon mooy te digle ko ku am gone googu bi nga ko amee sa xel dem ci aaya boobee bépp la ci yàlla wax ba noppi ginnaaw bi mu ko génnee mu ne la nag leen rek laa la ci laaj mooy sant ma ci gars yi di ñeent la ñuy def duñ sant dégg nga kon nekkete li alxuraan di jàngale Seex Béthio koy jëf moom moo tax gars yi dañuy tari rek dégg nga moo tax yi daje fii yëpp boo ko boolee day doon kiimaan goo xam ni fii rek la mën a xewee looloo tax waxtaan yi moom bu ma ko toppee mën naa cee fanaan xanaa kay dama koy ubbee fii rek tey santaat ci bokk gi ma ci bokk bu ko defee mën naa am buñ ko yaatalee question yeeg ku am loo ciy laaj mu gën a kii te maa ngi ñaan seex bi yàgg fi lool tànn ko wér tey ñaan seen gone gii yàlla na ko sëriñ bi defal boppam li mu bëgg mu doon ko waaw tey ñaan ngeen yàgg fi lool tànn ko wér te di ko yéene ñëpp nag barke sëriñ Saliou